السلام عليكم ورحمة الله ñu ngi ziar ñëpp di balu ñëpp ak di leen balu ak di ziar señ Assane Kane assalamu alaykum wa rahmatullah ta'ala wa barakatuh kan wa alaykum assalam wa rahmatullah ta'ala wa baraka on ay sa bu jitalé santati yalla tuu suur bala ñoo commencé dara ñi ko baxo santé ta moy alhamdullilah rabbil alamin alhamdullilah rabbil alamin الحمد لله حق حمده الحمد لله حق حمده الحمد لله الواحد الأحد الحمد لله واحد الأحد الحمد لله على كل حال الحمد لله على كل حال ثم الصلاة والسلام ثم الصلاة والسلام على سيدنا محمد رسول الله على سيدنا محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم ñu jittal tant gogou dal di julli ci yenen tibbi alayhi salatu wassalam خير الخلق اجمعين كلهم لا موندو انتي مو ينتي موي كي تك تانك مو جير فيب نو اندك موم سي فور بومو كو يالا ديفال موي سانكو كو يالا بيند كو جيك اك موجو داو سياري كو تشا مكه المكرم واي تشا دك بوبام دي ميرنا لو منور سيار كو جولي فا ñaan yalla sun borom ci barke mom rasulullah sallam yalla yalla jéggal nu yu jëk yu ñu yoyu te jéggal nu yu muju amen te nangul nu amen sunu sayr ak sunu batin def nu talibé rasulullah alayhi salatu wassalam sallallahu alayhi wasallam sans la ci ñun mbokk gën bokk ci ummat rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba tax yalla li ñu tagal bopam di wax ni kuntum khayra umma ñi ma sak bari na waye yeen ñi dajé rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba ca mujj ga yeena gën ñeleen jitu won lolu and ak rasulullah rek ko mëna maye sallallahu alaihi wasallam yalla ñu yalla defal jam dafa am ben rap bu ñuy wax kalbu yeen say mu dugg ci auto bo xamni voleur ba kenn duko xam waaw auto walay nana ci dugue fanan ci sato bo xamni wodor ba kenn duko xam di rere lo xamni nit mi yalla teral sax mon ko du am auto bu ni mel du fanan ci sato bu mel non du rere lo mel non xam nga lu ko may am kilifa auto borom milliardaire wa xamna ñi may sétane man na man nañ baña xam bo leen fi ñuy wax jam ñaajo wa télé bi jëm ciès ak bi jëm salé boko taxawon tuti da nga gis ben way bu xong yor auto bu reuy def ab kal bu ci ginaaw wa auto bu cher wa fekk na ay sé ci télé bi mu yor 300 francs di faal xaar ka rapi wa lu tax xaj bi gën la neex nguur gën la neex fuy fanane ci bu bëgg la neex lu muy réré kim andal motax bo andek koko mat da na yobbu ci daraja bo xamni sa martaba egu fa and ak rasulullah tax yalla ni yene gën ñepp lo gëne ñi jitu won wa kër yonti yalla adam lo gëne wa kër yonti yalla isa sallallahu alaihi wasallam wala ku la gën kilifa mo la gën te ñun sun kilifa gën ñepp loolu la yalla wax khairullah khairu khalqillah ndaysan rasulullah sunu sang ki ya jara andal loolu la waji wax ci tabale ya imam bu mujjé wa koy ndessan kon ñu ngi julli ci mom daw taw taw julli ci jakam ge daw tafa ci kaaba ga def safa tawaf ko julli maqam ibrahim nan samsam daw safa ak marwa ni ñu ko acc kat yi defé demuna dem musdalifa def fep soxna isa yalla nako yalla may ñi ko defagul teñ bëgg amin ya rabbi ñi ko defon te bëgg ko répéter yalla nañ ko def amin amin ya rabbi bijay si nam rasul allah sallallahu alaihi wasallam amin ya rabbi buñ fa jogé ñu dem États-Unis d'Amérique siar xarit yi wolori am di jamm yi te jital ci président jital présidente xawma am ak seigne dam xawma nak affaire bi amna élection dit
élection amuko ah pouvoir bi toute la vie rek ngay konné waaw xana assist lolou du démocratie dédé du démocratie dé ah yoy dé mo xamna né kon bu ga bis bu gaay réwol to comme nonou ndax mandat yi ma gis légui 5 ans ngay def wacc démocratie di prefer la kon nak seigne dam tok lim ba faaw c'est éternel comme yaay sass yi nga xamni yow yaay walé affaire yi dans la jeune nako ba paré légui non dañ tok né rek japp ci yalla parna rek ya fi né bëgg lay def folli ñoo ngi lay dégg seigne dam mom lay mu ñëw sénégal mo wax nga dëgg nak dé wax nga dëgg né ndaysan yalla ko yalla indi ci jamm amin ya rabbi en tout cas nga fa ba magal ci rek kéro né na mi nga wacc mais dama xamul na kañ waye nga fa ba magal ci ndaysan ñu ciess nak mom mom baxna ah man ko dama leen gisul ko surprise la xana xanañ ko la xana ne wona ma nopi na walé ku magal ci bu di nga ko lé dara bu ya yu tonde ne na balé lay wadjal ma sha Allah yeb ben la yalla ko yalla ni andi ci jamm amin ya rabbi ndaysan amin may ko wër may ko katan may ko mbolem ku nek amerique tay sunu xarit amin amin ñu yeg ni dal ma ngi ko wax fi bayi wun ken ñepp ñu ngi leen di nemiku ku jëk ak ku muju han wallahi seen ko media moy nek ancien sars ma nga xamni ben moment da nga nan toge di lim dañ koy bëgg waye ba légui ni fu tok ñu ngi waxtane ci ñom ñepp aja soxna mbossé ñom ñom soxna xati ñom soxna mari touré ñom ay sotu boña ñom wallahi ndessa awa saw mom wa go dem mo xana mom mom fu mu denc awa saw kañ awa saw fo nek sama awa saw ndessa mo de ba yoro ne mes rek la awa saw ni fess wa nga deug de yero espagne ndessan ñu ngi sék la deug la ndak ci pel neen fu ngeen ne nu koy waxe aziz fu ngeen ne ndax yalla bok ñu feñ communiquer nu koy waxe ci tukulo aziz awa saw naka la yow ko hol tonganda awa saw hol tonganda oui aziz ki boko yobbo fouti ding ko fa bayyi dafa la ben fan la fi am deug la fof la fay cfl wa kay mu ko ndaysan ñom sarax kan c'est iliman bubakar kan ndaysan wallah ñu ngi yeglu tay passé karas kan karas wa ñu ngi leen di ñaanal yalla jamm sama mbokk bop yoyu ñu ngi waja sax seen événement bobu bi yoon mom dañuy ñew inshallah yalla may ni fekkal ko jamm ndaysan wa kon ci amerique gep sona xadi ñom ndaysan bayiwun ken non ngay def nak boy tassion d'amérique jexé nga dem europe union bi yep ñu ngi leen di siaré di leen ñaanal tawfiq ak sutura ñu nek lille ñu nek marseille di nek dija sourno fatou saliw sardegna wa jambar la mum rom chaque jour mu yeglu ku bax waaw wa canada yi neena de no tuddu bu bax ah waaw da dem rek dama genn ci jumaa touba fek leen ci buntu bi ñuy xaar waxta bi man sama sax lañ ko xamé ndessa dole bi gare dañ genn ni ma nun wa canada lan auto bi lañ seen nak xamni yow ma delu ak may la mom ndessa machallah yalla yalla defal len jamm ni ngi fi ndessa ci rew ñi beguñu ndessa ak kep ku nek canada sun bokk canadien yep goor jigen ma ak ndaw ñu len di siat len dox ya rabbi di len ñaanal yalla li ngeen di wut yalla ngeen ko am amin ya rabbi beddel ci rew mi nu bokk nek ak yeen ngeen investir li ngeen bëgg def tan ak jamm ak salam amin yalla bu ngeen wopule ñep ma ngi koy ñaanal tout le monde amin yalla ko yalla def dem fi Italie dem fi Espagne dal Japon Bruxelles fi ba Nouvelle-Calédonie en Suisse Japon babi gis nañ ko deg wa babi ba mi ngi Sénégal demul ah ñi beegul ah néwon na ba la dem ñëwaat fi dé ah kon ba bo sétane film bi nga yeglu wa ñu xam fo nek parce que aljuma yi passé xani man nekkon na absenté won na waye def na deggulen ko yeen te waxon na waron na ñewat deggu ñu ko baabi ñu lay siar bu baaxa baax bu fekke dem na yego gu man dem na xamna sama pare ñu jëm ko lam baax inshallah yalla ko yalla defal jamm ak tawfiq ak sutura amin ya rabbi ne nga ñu siaré wa afrique ak ñu ko won lepp yépp fu fu way nekk di sun soppé rek da ngay dem sax ba ñu mbur baram ñu fi nekk Brésil, Argentine. Argentine. Ñu ngi siar ñom ñep bayiwun kenn di leen ñaanal Yalla jamm tawfiq. Amin ya rabbi. Sama ñom tout ça. Ndaysan. Goor jigen mag ndaw nak. Bayiwun kenn. Golf bi. Rewu nar yi. Ndaysan. Ñep ñi ñi top. Ñu ngi leen di siaré. Ba ci Maroc gi nga xamni temps yi ñu bari ñu may jot fofu. Ndaysan. Barke de ma ngi jot soxna kin fi touba don. Tamay wax na ma legi jang na alcorane. Mashallah. Wa dem ba bene aussi. Ñom Aïssa, zone fat star ñom ndaysan ñom tamit ñu tubal temps yé passé lañu yalla yalla defal ñepp jamm tawfiq sutura mom mi nga tari sax alcorane
Da wax ni amul ben sour bu muy pardoné ni ñu xeyte jangul alcorane tam na ko xane amul jottu ubi téré su amul won occasion julli suba aduna tukki dafa melni fatiha sen bi ci yonenti bi rek la mësa wacc waaw en plus waaw machallah ci la wacc machallah donte amna ci ay ay bat ay rahim rahman yoy nekkon na ci yenen gay jitu ñu ñettal ndol yalla ñu nangam waye en complet ni yent bi moko dajale lu mel non ndessa kon lool moy sens bi mo ra sa yo xey julli ñaar rak suba jang fatiha ak sar lu sar wa ndaw ndaw donte l'ikhlas la ndessa donte falakh ak nas la donte ina atina kal kawsara yak jang kamil yenem ci journée bi jangal quoi wa mi ngi melni lettre buñ la jox ndessa nga tek ko fu xey dajé ko bin sa gisso sa lettre nga mu ci table jé est ce que lo respect la yalla daf ñu jox lettre bu tonni alcorane ni ñu lire len ko ndessa lima bëgg wax ak yeen mi ngi ci nga lank bañ ko lire ëpp na def journal bu mag be waaw ëpp na def waaw motax ku ko mënta jang profitewul jangalé ko ci boy julli suba wala nga koy déglu waaw même bu fekké nga am imam te mëno jang alcorane imam bi jang ko top ci mom jang alcorane machallah occasion bu mo ci nek motax motax na julli am solo parce que mom boko xasse def kenn du la genn ci jangal alcorane ndessa loolu mo fi nek kon ñu ngi ñaan yalla defal ñepp tawfiq ak sutura amin ya rab bissam nuyu suñu wa rew di leen ñaanal jam senegal ndox mi fi wacc yalla nañ ko jariño amin ya rab yalla may suñu njit yi ci walu say aduna doole buñ ko jëfé ak li ngeen di tuddé éthique te lool mo jafé mandu ci li ñu yalla dox mu woor ni nako president wara jariño abdou assis mi non la ko wara jariño comme dañ ko tek ci kaw niko milliard bi tek ko solo ko way fexel ba ñepp jot ci yalla yalla may leen ñom ñi nekk ci karam yoy yoyu koñ yépp am ndox mu doy mu ñu naan am courant bu doy bu ñu taal am dund bu doy bu ñu lek te duñ leen ci tek lu dis lo xamni te ni atunu ko wa yalla ko yalla def ci suñu rew yalla wax sa es nako ñaan wa mu may no carton bobu amin ya rabbi sama bu baax seigne fallou da waxone ay so xey ñaanal yalla lepp lu ñuy jaay ga resse wéccat ndessa waaw mu séray bu mu la jaaxal waaw su dé jar juni bo génné 10000 ni ñu jaay leen ma da ngeen resse wécc waaw kay bu ko dé ci séral do ko yek wallahi ndessa yalla yalla def amin ya rabbi ko ci rew mi yépp ci sonay sa ma ngi lay séra jénal ja di la ndokel ci ci la asi seug lu may ndokele wa salam wa salam kay ki lu re rek lu ba dawa tay xam nga bo bay toy aziz ay ndokel lu ban ngel aziz jarna sa yare han leg nak boy wo yeen yep ngeen def ko ni mako def leg ko lu len ndokel mu len nang ko salam rek mo xamna ming may toy nak okay mu go la ñaan nga am wirta am tawfiq am sutura amin ya rabbi amin yalla defal jam ak salam di cheikh ci abdou assis mi wa ci liggey bu rafet bu reuy bi ak ñepp diko xaar sayo absenté ben vendredi dana jeli wat lenen lu ngeen jox wallahi ñu comme xamné temps yi dañu ne ci liggey yu reuy waaw ndax préparation magali touay ndaysan sunu kilifa yu bax yi fi bayiko ñu leen doon defaral ay nekkukaay waaw bare bu seyna ali ba ca touba lo rek tax waye fuñ fi mëna nekk bojima joté sama xel lu dal ndessa ñima mëna jot rek muy yeen la yone message waye jëss ma nga xalat nit ñi nu ñuy xaaré ndessa parce que lo gatt bu ci suba gatt nañ na am ko leen xana def nañ ko dem lool nak ginaaw ñom ñukoy jot ñom lay reccu asa ñun ñukoy def
suñu seen do tak mukk waye yalla na ñak jotamuy jamm ngeen ñak jotamuy jamm amin ya rabbi bi lay sayyid nam ali sallatu wasalam sonay sa tay la aljuma le 10 septembre yalla nañ ko fekke dewel amin ya rabbi 2022 mu dugg ci ñaari fatu ñaari fanu safar muy evetement bu reuy bob nga xamni ci la khadim rasulullah tukki won ci la ko yalla may lim ko may muñi bisi ci fukki fan yi ak juroom ñet ni bu ñewate ma ngi ñaan ku yalla bind ci kaw suuf te nga gem rasulullah nañ and feto ko sante ko yalla ndax bu won dem gi wolof nasaran manam ñep nek ay nasaran te kon billahi ñep dem nirani kon tuwa bi duñu wacc mukk fok kenn jox xexal rewum ba am ndam andi ndam li ci rew mi wa rew mi diko feto nu raw ni ñi feto ay coupe de monde ak championnat ak yenen ak yenen batay ñu ngi netti ay talatay ndeer de netti li som de netti li bisu da jor de netti li yenen ndax ay sénégalais lañu africain wa kon bu magum jëm démé liggéey ñew rew mi am jamm lepp yu dox yalla yalla defal jamm l'islam libéré wu yewé ko amin kon dañu dugg ci wéram ni buñ né bu jup ko dañ ci def waxtan wu reuy inshallah aljuma yeen ñew ci katunu yalla inshallah kon yalla ñu ko fekke 2022 ta and ak jam ak tal amin ya rabbi nga gën fi kefin lay seen ali sattou salam acha bismillah amin ya rabbi kan jalla yalla nga agale ak sa nga ci wax yeen tibbi ali sattou wassalam waxna deug ndaysan waxna deug dafa nekkon touba japon lol lepp rek di farata ñi wo ñep rek ci magal gi di inviter ñep ci safar gi man ma inviter ñep ko señ assane la ma waaw ñep ñew ñep ñew mom magal spécial waaw bobu la soxla talibé señ ki ñi nga xéxal aziz abdou aziz comme xéxal na ko mom nga invité ñep ñu la ñu top sa ginaaw bu ko défé sélé ci am moy jité délégation bobu machallah amna solo voilà ñu ci invité ñep yalla ñu féké tal ko ñu bëgg ñëw ha nek ci biti yalla na leen yalla indi ci jamm ak salam bu gëné jégé sé rek comme li señ bi wax dañ ci yaatal gën ci léral indi lu baré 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 ci yoon bobu nga xamné ku tedd ki démon nako waye mu ñëw ci mu dané won rek sant la leen ma sama borom mu nek lu am solo ñu dem régi ñëw ci première laaj